والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدني لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بذكر وبعد. gannaaw sant yàlla julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen waa génération Fayda di leen nuyu kenn ku nekk seen tur seen sant di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu alxalifa Cheikh Abdoul Mahi Ibrahim Niass si teg imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé di leen ñaanal yàlla yokku leen te may leen wér may leen gudd fan te gën leen ci lool ñu ngi nuyu mbooleem julli ñëpp tamit alhamdulillah di sant yàlla ci li ñu laaj ci waajal gàmmu ndax ni ko imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé waxee woon daaw rek ne képp koo xam ne am nga tudd da nga fexe ca bis ba nga rey xar wala nga rey nag te lu métti métti da nga ko def kon nag amul lu ëpp nag juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tax yàlla amal ñu moo tax yàlla amal lépp loo xam ne amal na ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko amee la ko amalee ndax yàlla wax na si hadiisul qudsi ne xalaqtuka min ajli wa xalaqtu xalqan min ajli bind naa la ngir sama jëmm waaye bind naa mbooleem mbindeef yi ngir sa jëmm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu war na si mbooleem yi jullit ñëpp ñu waajal bis bu màgg boobu ndax taraanga lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dañu yem ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñu gëm yàlla yëpp si man lañ jógee waaye loolu daf ko wax ngir tegginal rek waaye mbooleem mbindeef yi yëpp si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ jógee ndax mag ñi ne teg ne Mawlana Cheikh Ibrahim bu gàmmu daan ñëw ci la daan gën a taaru te si la daan gën a rafet te si la daan mën a génnee alalam di ko joxe ndax moom wax na ne fa waqti wa saati saraftu li zikrihi salatan wa madhan minhu qad sirtu jaylama wa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina kama raama amran mustahalan muharrama mu ne waxtoom ak heuram yépp dundalee na ko si tudd yàlla ak si tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax feneen ne ba nga xamee ne mu ngi dem si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko ataytuka sharqan zumma kahlan wa innani ataytuka shaykhan la yazalu mutayyiban mu ne ko dikkal naa la sax ba ma nekkee di njigéen dikkal naa la ba ma nekkee di waxambaane dikkal naa la ba ma nekkee di mag waaye mosuma dañ di nekk kuñ jaamloo si yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nga gis ne moom daf daan wax mu ne màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg na ko ci aaya alquran bu wér ndax nee na yàlla wax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si alquran ne ko wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'aadak mu ne ko danaa la nettali xibaari yonent yëla jiitu woon ngir nga dëgëral sa xol bi si gëm yàlla Cheikh Ibrahim mu ne bu fekkee ne ñun ñu nettali ñu xibaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nettali ko xibaari yonent yu ko jiitu dana dëgëral xolam si gëm yàlla kon ñun kon bu ñu nettalee xibaar ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu danañu dolli gëm yàlla ndax yàlla wax na si alquran ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónniwul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mooy mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi yépp ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si boppam wax nañ ne bisi altine jot na mu ray xar ngir ngentewaat boppam te loolu duul ne daf koy def ngir boppam waaye loolu mu ngi koy def rek ngir mbindeef yi waxuma la dara waaye kenn ku nekk yaa ngi amal ngir màggal sa bisi maam wala màggal sa bisi baay ngir lan ngir teraangaal ko kon nag ana lan moo gën a rëy kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bàyyi daan na wax mu ne bu gàmmu jotee ku gën a tuuti
na nga fexe sa kër sax nan fa rey nag. kon nga xam ne moom ku bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si léppam te bu weer bi daan dugg sax da ngay dégg nga xam ne loolu ñëpp mokkal nañ ko haniyan li Ibrahima laaha hilaalul badaadi naazirina jimaal nga xam ne bu weer bi teroo da ngay dégg muy ndokkeel boppam moom Baye ci weer bi nga xam ne mooy weer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax si weer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo si la yàlla leeral lépp loo xam ne lu la demoon la ndax yàlla wax na ci alquran ne allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nnuuri walladina kafaru awliyaahum taaguutu yuxrijunahum min annuuri ila azulumaati ulaika ashaabu nnaari hum fiha xaalidun nga gis ne yàlla bu waxee ndax waliyul awliyaa yi dëgg-dëgg kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw rek ngir jëlee nit ñi ci lëndëm ak jëmee nit ñi ci leer nga xam ne kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga gis ne Baye daan na toog di ko tagg sax naan la in shata anni bil amini mazaaruhu fa mashaduhu fi lqalbi laysa bi saalibi mu ne bu fekkee ne suuf ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa sori mu ne yëg bi ma koy yëg suma xol rek mu ngi mel ni maa ngi janoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suma tàqalikoo noonu nga xam ne ci ziyaaraam bu mujj maa ngi dégg si Imam Assane Cissé radiallahu anhu muy nettali mu ne Baye am na benn yoonam dem na ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay génn mu ne mu wax ko ne ko suma kurus gii tegu na si loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si suma ziyaara bi ndax am na benn wali yàlla bi ñu daan wax Cheikh Ahmed nekkoon ca Égypte doon wax ne ba mu ñëwee ba taxaw si xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko qad kuntu ursila ruuxi kullu aawinatin tuqabbilu al-arda anni wa hiya naa'ibatun fa haadihi nawbatun ashbaahi qad hadarak famdud yaminaka kay taxwa biha shafati mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon naa suma dëkk di yónni suma roxo muy ñëw fii di la ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñëw naa ba suma jëmm dama bëgg nga génnee sa loxo ma foon ko loxo ne ñu reet si xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag dajaloo ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon feebar sax mën na koo demee ngir ne yàlla dafa wàccee yonent ngir mu nekk yërmaane bu fekkoon nit am haajo it yàlla mën na koo fajal haajoom si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent moo ne allahu mu'ti wa ana al-qaasim yàlla mooy joxe waaye man maay kiy seddale ndax bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seddale nga jël bisam di ko ci màggal lépp loo si def tamit perto ndax lépp loo si defal yàlla nga ko defal te yàlla ku ko defal benn rek mu fay la fukk man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha ku def benn rek yàlla fay la fukk waaye nga gis ne Baye bu gàmmu jutaan daf daan wax ne mayut kenn ngàtt kon nga xam ne kon guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jotee nit ki fu mu mënti nekk rek te mën a ñëw rek war na koo def ngir dimbale boppam ngir musal boppam ndax dañuy wax ne fépp fu ñuy tuddee inda zikri saalihiina tatanazzalu rahmat fépp fu ñuy tuddee saalihiina yi yërmaane yàlla dana fa wàcc waaye nga gis ne gàmmu boo toogee lan lañ lay tuddal danañ la waxal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex danañ la waxal yar ku ko yar danañ la waxal ba ko yàlla yónnee danañ la waxal gàddaayam danañ la waxal xare yim xare danañ la waxal fathu Makka te lam fa def danañ la waxal ba si bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne àddina ndax loolu jaratoon nit ki di dagg ay paas si àddina bi yëpp di ñëw waaye nga gis ne ci gàmmu Baye ngi wax mu ne ñun nu ñuy defee seen gàmmu gi amul fenn fu koy defee noonu mu ne si Afrique yëpp nag nga gis ne bu gàmmu jotee da ngay gis ne addina yëpp ñu ngi bëgg ngir jëm madinati wala Cheikh radiyallahu anhu ndax li ko waral loolu yëpp bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne émalewu ko dara nekk na ca gaana sax di wax ne waqad baata shi'ri an siwaaka muharrima ilayka wa illa farrakaibu lam tasir lisaaniya talqun fika wal kullu nuwama bi ghaanata wal ahyaaru quudun wa lam yazal fuaadi bi turbil haashimi muxayima nekk na gaana nee na waa gaana yi ña ngay nelaw bay yandoor waaye moom xolam mu ngi samp rek ci suuf ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax feneen ne aliktu bihi wannaasu fi sinatil kara tamatta'tu minhu dahra is kuntu mufrada wa zuhimtu fi hada zamani wa innani la fi ghirati bi man yarum muhammada mu ne nekkoon na si jamono boo xam ne maa ngi aju si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di si bànneexu man kenn rek kenn xëccoo ko man waaye bu jamono ñëwee nag ba ñëpp di bànneex ñëpp di xëccoo man ba gële yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne maa ngi firante gaa yi ngir ne man ba may àgg sax boobu fekk na ñëpp a ngi doon nelaw te jëllaytu qabla sibaaqi
ndax moom bu muy àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy jot càkkutéefam boobu fekk na kenn jugagul kon nag loolu rek war na képp koo xam ne jullit la mu màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir lan ngir teraanga gi nga xam ne yonentu indil nañ ñu ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne boo ko deful sax ngir dara waaye nga def ko rek ngir sante ko yàlla waaye ku santul nit it doo sant yàlla man laa yashkuri naasa laa yashkurillaha ku santut nit nag doo sant yàlla mukk te bu fekkee tey yàlla boole nañu tey ñi nekk di ay jullit loolu mbaax ak yàlla la waaye si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la yàlla yónni si ñun nga xam ne lépp lu yàlla bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën waaye moom i tamit ba mu gënee ñëpp tamit nee na moom puukarewul loolu lan la doon puukaree mu ngi puukaree rek nekk di jaam ak yàlla ndax ci alquran boo demee subhaana allazi asra bi abdihi laylan alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaaba nga xam ne yàlla yooyu yëpp ba mu ko fay wax tamit jaam rek la ko tuddee moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax naan ana sayyidu waladil aadama wala faqra man maay sang doomi aadama yëpp waaye loolu du sama puukare lan mooy puukare woon mooy nekk gi nekk di jaam ak yàlla kon nag guddi yonentu war na képp kuy jullit mu màggal ko war na képp kuy jullit it lépp loo si mun si julli si moom ngir loo li nga soxla yàlla defal la ko si barke yonentu ndax bu fekkee ne barke yonentu googu si lay nit ki di dundee ba bis ni ki tey kon nag loolu war na daayiman nit ki di jël ngërmaane comme ni booy julli rek daa booy julli ba tey sax terewul lan ngay wax attahiyaatu lillahi zakiyatu lillahi tayyibatu salawatu lillahi assalaamu alayka te assalaamu alayka doo ko wax mukk koo xam ne jàkkaarloo ak moom jëlee nañ si xadis bu wér di sahihul Bukhari muy wax ne képp ku dee danañ taxawal yonent bi sallallahu alayhi wasallam si sa xabru bu fekkee ne yonentu xam na si yow lu baax nga dem aljana bu fekkee ne safaan bi la xam nga dem safara nga xam ne ñaata nit ñooy deekoon si géndeeku bu nekk te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi mi'atan wa man salla alayhi mi'atan sallallahu alayhi alfan wa man salla alayhi alfan zahamat katifuhu katifi ala babil janna mu ne képp ku julli si man benn yàlla julli si yow fukk ku julli si man fukk yàlla julli si yow téeméer ku julli si man téeméer yàlla julli si yow junne ku julli si man junne maak yow mbagg ak mbagg ba biir aljana kon kooku bisam bu jotee kon ñëpp war nañoo góorgóorlu ngir màggal bis boobu ngir yàlla dimbale leen ndax si barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam si la yàlla di wàccee yërmaane yi ba bis ni ki tey ndax yàlla wax na yonent bu duwutoon ak yow du ma bind dara kon nag loolu rek war na pour ñu màggal bis boobu ndax ñu ngi màggal yeneen bis yoo xam ne dëgg-dëgg kon màggal bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a xëy si bis yooyu yëpp te moo gën a màgg it si bis yooyu yëpp ñu ngi ñaan yàlla na yàlla dimbale jullit ñëpp te yàlla na yàlla taxawu jullit ñi te képp koo xam ne mu ngi waaj tamit ngir ñëw yal na yàlla indi leen ci jàmm ñi delluwaat ci jàmm ñoom ñëpp te ànd ak bépp faji haajo comme li waa ji waxoon ba mu taxawee si xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko yaa akramal xalqi in qiila zurtum yaa akramal xalqi maa aqul nga gis ne yonent mu dégg baat bu jugee si xabru yonent mu ne ko quulu rajaana bi kulli xayrin mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw nañ ziyaara si la buñ delloo lan la ñuy wax nee na mu dégg baat bu jugee si xabru yonent mu ne ko wax leen ne dellu nañ ànd ak bépp yiw nga xam ne kon loolu rek sant yàlla te ba tey it foo ko munti defee it boo fay jugee rek da nga dellu it ànd ak bépp yiw te yàlla na yàlla defal ko jullit ñëpp defal ko mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi fuuglu bis boobu te yàlla na yàlla yombalal ñu ko ñun ñëpp ba lépp loo xam ne ñu ngi ko bëgg a def foofu it ci bis boobu yàlla nañ ko yàlla defal te yombalal ñu ko si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam si barke Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu si barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu alawtu lbihar alzakhirati wa innani alawtu alqura walmuzna balha jibala arumu rida albari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi misala ndax wa ubrizu lil jiilil jadidi misala ngir feeñalal maas gu bees gi wan leen nu ñuy toppee yàlla wan leen ni ñuy toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag jikko yooyu nag war na képp koo xam ne tey jeunesse la war naa rafetal jikkoom ngir jëmale ko si mbooleem mbindeef yi tey jamono jaxasoona nit ñi ñu ngi dugg ci lu nekk te li ko indi yëpp du dara lu mooy ngir yàkkamti da nga gis ndaw yoo xam ne tey ñun yaakaaroon lañ waaye nga gis ne yàq nañ ko ngir lan ngir yàkkamti affaire yi alali àddina te
te loolu yëpp jarul ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ittaqullaha wa ajmilu fi talabi na ngeen ragal yàlla te rafetal utin bi ndax yàlla wax na ne yow jaam bi doo dee mukk lu may lekk nga sa wërsëg ba mu jeex te jaami yàlla bi lépp lu mu am rek wërsëgam la benn mu muñ ngir am ko ci yoon bu rafet rek wala mu ñàkk muñ am ko ci yoon bu gën a ñaaw te yooyu yëpp jarul ko ndax yàlla ba muy wax yonent yàlla Muusa ci xadiisu qudsi di ko wax ne ko bul tooñ mukk bul ragal nguur mukk boo tooñut fekk suma nguur gaa ngi fi te sama nguur gi du dañ di fi nekk mukk mu ne ko óolul wërsëg bi ma lay jox fekk suma magasin yi ñu ngi fi di fees te suma magasin yi du dañ di fees mukk mu ne ko bul tudd ay bu nit mukk fekk ay bong ci yow te ay bu du dañ di nekk ci yow mu ne ko bul dañit di xeex ak seytaane fekk mu ngi xeex ak yow te seytaane du dañ mukk di xeex ak yow mu ne ko bul óolu mukk boo la dugaloon aljana sax bul óolu xamal ne aadama duggoon na fa ma génnee ko tey nag li gën a bëri nit ñi wërsëg bi leen yàlla di jox sax óoluwuñ ko nga gis ne tey da nga gis ñoo xam ne fuñ toogee rek ña ngay wax ci seen morom lu ñaaw te yooyu yëpp matut ko ndax nit ku nekk yow xoolal yow sa ñaawteef walis ngay xool bu keneen ndax képp kuy dund rek am na loo xam ne mu ngi ci yow te bëggoo kenn wax waaw muy képp ku nekk nag loolu moo tax bàyyi daf soo koy wax sax sirul adam ne la tazkuru aybu amri wala aybu minka qad yura fa rubba zi timrayni axbara walaw aqsama bil mawla abarra qarra wow mu ne bul tudd ay bu nit mukk fekk ay boo ngi ci yow mu wax la ne la am na jaam yàlla yoo xam ne boo leen gisee ñu ngi xeebu sol ay yére yu pënd te ñooñu buñ gëñee ci yàlla rek boo leen tooñee buñ gëñee ci yàlla kon mën nañ laa xalak te nga gis ne yooyu yëpp kon lu mat a bàyyi xel la ak teggi na nit mboolem mbindeef yàlla yi ndax fal adaba yaza salikin fa innahu baabun li kulli salikin bàyyi mu ne na ngeen taqoo teggin mooy bépp bunt bu nit di soobu rek ngir jëm ca teggin rek moo ko ca mën a àggale ndax nit ki bu rafetee jikko dana am loo xam ne dana ko rusa def waaye bu ñaawalee jikkoom nag boobaa lu ñëw rek lépp lu ñëw rek pare na pour dugg si tey nga gis ne ay ndaw ñoo xam ne ñu ngi oote ne ay jullit lañ te lépp lu lislaam tere rek ña ngi ca te yooyu yëpp jarul ko yàq sa bopp la rek yàq sa dund yàq sa àddina te jarul ko te boo rafetalee sa digganteeg yàlla am na lu ëpp li ngay ut te yàlla li mu am yëpp pour jaamam yi kese la ndax wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin na ngeen rafetal ndax yàlla ku bëgg kuy rafetal la kon nag loolu ñu ngi koy dénk sin bopp te di ko dénk mbooleem jeunesse bi ndax dëkk moom ay ndaw rek ñoo ko mën a jëmal ca kanam waaye du ndaw bu nekk rek ndaw bu am xam-xam ndaw bu jub ndaw bu yore jikko yu rafet ñoo mën a jëmale dëkk ca kanam waaye bu jikko yi yàqoo rek boobaa lu bëree bëri dana sànku kon nañ góorgóorlu ba rafetalaat suñ jikko yi ñun ñëpp te rafetal ci digganteeg mbooleem mbindeefi yàlla yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne mbindeefi yàlla yi njabooti yàlla lañ ku ëpp si ñoom njëriñ rek moo gën fa yàlla ñu ngi ñaan yàlla mu teg ñu ci yooni njub te xiir ñu cëlam bëgg ak cëlam gërëm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam barke Cheikh Tiyaan barke Baye radiyallahu anhu waaw ñu ngi sant yàlla beneen yoon di nuyu waa Sénégal yëpp di ñaanal jàmm ci Sénégal di ñaan yàlla mbas mi feebar bi di Covid 19 yàlla na ko fi yàlla jëlee si nu mu gën a gaawee te yàlla dimbale jullit ñëpp te wattu lislaam te gën a yëkkati lislaam ndax amul sikki ne lislaam moom yàlla ko garantil boppam ca kaw rek la jëm waaye ñu ngi ñaan yàlla mu dimbale lislaam te dimbale mbooleem jullit ñi te génnee ñu si mbooleem yi xat-xati jamono yeeg musal ñu si mbooleem musiba yeeg balaa yi wëndeelu si àddina bi yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam barke Cheikh Tiyaan barke Baye radiyallahu anhu allahumma salli ala sayyidina Muhammad la